rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am kontaante ak mbégte ci la jour 29 bi nga xamante ni agsi nañ ci ñu am fi nag ay gan ñoo xamante ni gan ñu tedd lañ ñu bëgg leen a présenté ku mel ni Serigne Baye Ndiaye daanaka kenn dootu ko présenté ci tarixatul xaadiriya ak ki nga xamante ni bu mooy sunu porte parole di nit ku oyof bàyyi ay yitteem yëpp dagg ay yitteem yëpp te dara waralu ko lu dul ñëw fekk si bisub alxuraan bi kon dañ leen di bàyyi ak Serigne Baye Ndiaye mu sànni ci ay kàddu di nit ku ñëpp ràññee ci tarixatul xaadiriya kon Serigne Baye Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di wax ni lan mooy say tànk ci bis bi. barakaatoo waaw Mohamed jërëjëf ñu ngi lay gërëm di la sant di la jox yow it sa wàccuwaay wax dëgg yàlla li nga def tey sigil na du tarixe bi rek la sigil waaye sigil na lépp loo xam ne mooy diina lislaam comme ni ko sëñ Xalifa waxee wax dëgg yàlla alxuraan moom buñ la ci boolee rek mooy bëgg nañ la baaxalee dara waaw kon nag dañuy jël lépp rek delloo la ko di la ko gërëmee di la ko sant wax dëgg yàlla man dama koy wax toujours ñun amul lu dul kunta te loolu rek doy nañu muy àddina muy àllaaxira bu gën jëm waaw moo tax ma naan sëñ Xalifa tànk yi ñu dox ñëw seet si leen mooy tànk yi ñu doon dox rek dem ziyaari ji Njaasaan wala dem ziyaari ji ndànk donc wax dëgg yàlla dañ koy sant yàlla rek jërëjëf encore di leen ci gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Seydina Mohamed jërëjëf kàddu yu rafet na trop di ziar Cheikh Baye ndax moom bala muy gën a kontaan rek nga ne ko soppee Cheikh bu te xam naa digganteem ak Baye bu ni mu meloon ndax sët la ni ñu doonee sët ndax ci deret ji la bokk waaye dafa jël deret jooju ak bokk gi mu bokk ci ahlu kunti yëpp jëndee ko taale bi ci digganteem ak i maamam muy Cheikh Sidi Yaxya ba ci Baye bu mi nga xam ni moom la mu jël jamono ma xam relation yi mu amoon ak Baye bu ma xam itam pas-pas bi nga xam ni moom lay dox moom lay dund ci digganteem ak mag ñi muy nit ku néew ay wax waaye di nit ku rëy ay jëf te jëfam yëpp bu sañoon day daal di tegu ci ahlul kunti yu kon bu ñëwee ci conférence bi heureusement bi nga ko yëgalee ndax tey bu ma ñëwoon ba Italie ak ni ma xamee taxawaayam nga ne ma de sëñ bi Baye Ndiaye jotuma ko wax dara dinaa xam ne am na lu manqué ndax nit sa papa wax na ma ko démb bi ma ko jotee téléphone sëñ Abdourahmane yàlla na ko yàlla may fan wu gudd te may ko wér nee na ma nit boo àndut ak say mbokk liibar ngay doon waaye saa boo ànd ak say mbokk rek kilo nga te Baye mi yéen a bokk benn maam yéen a bokk itam benn jubluwaay te wax naa ko léegi nee naa ko nit mën nga di def lu baax li la yàlla sant moo xam ngay julli moo xam ngay joxe asaka moo xam ngay woor loolu yàlla la ko sant devoir la pour nga def ko la cay nangu nag kooku mi ngi ci loxo sunu borom bi subhaanahu wa taala ndax amul kenn ku mën a assuré ni sama julli gi nangu na waaye i'malu fa sayara allahu amalakum la yàlla wax bu ngeen jëfee yàlla gi seen jëf rek daal di nangu te lii mooy jëf joo xam ni yàlla da koy nangu sans condition ndax jóge ba Milan ak ni Milan xawee sori fii ngir kóllëre ngir mbokk ngir pas-pas ngir bis boo xam ne nag mooy bis bi gën ci bis yi ndax ku nekk mën ngaa woote lu ne am ci tuyaaba am ci ngërëm waaye alquran moom 100% la te bis la boo xam ne umma islam bi yëpp ñoo ko bokk kon laa xarwa bu ñu nee Mouhamed Kunta moo ko taxawal bokk ci ahlul kunti yu te ahlul kunti yi loolu di seen mission muy alquran ak daawa ci diine l'islam rawatina nag fi nga ko defee muy Italie foo xam ni soxla nañ ko lool ndax manqué na fi te tumuranke na fi kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi ak ñi la jàppale ñëpp nag ak initiative bi nga jël ak détermination bi nga ci am ak pas-pas bi nga ci am ak yéene gi nga ci am moo tax faw alquran day réagir léppay baax te léppay rafet di ñaanal Cheikh Baye yéeneem ci kër gi yéeneem ci tariqa bi yéeneem ci kër maamam yàlla na ko sunu borom bi mottali te may ko fan wu gudd moom ak ay magam ak rakkam yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah. rafet na te sell na it ndax wax moom bu jógee ci xol rek ci xol lay delluwaat waxtaan wi ñoo ko sàkk woon muy waxtaanu subateel bi nga xamante ni bii ñu ngi koy waajale bis bi nga xamante ni bii ci kanam tuuti dinañ dellu ci saal ba gan ñi tamit commencé nañoo ñëw ku ci mel ni soxna mami ànd ak borom këram jóge ba Suisse
ñu ngi leen di xaar. waa daayiratul ansaar li axli kunti yu tamit woo nañ mi ñu ngi ci yoon bi di ñëw ak ñeneen ñi nga xamante ni bii ñëpp war nañoo ñëw pour teewe si bis bi. xanaa lii dañ ko doon def muy avant première ci suba gi rek incha allah lépp la xew ci bis bi rek am nañu yéene jot li leen ko yéen ñi nekk Sénégal. ñu ngi leen nuyu di leen gërëm di leen ziar ba salaamaaleykum wa rahmatullah.